yàlla musal ñu ci seytaane ak bu nit baag bu jinne baag seeni pexe musal ci suñu njabootu jullit yépp làq ñu fa yàq yëgul musal ñu ci jàngoro ji ñuy dëkk musal ci suñu réew musal ci réew jullit yépp musal ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yërëmal ñu suñu way dawlu yéegaliñ ci barsax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla saafara jàngoro yi ñi koy yu mu tëral yàlla yëkkati leen ñu koy soxal yàlla seen ko seen yaram ba mu set ñii liggéey yàlla barkeel seen liggéey ñi amagul liggéey yàlla jox leen ko te barkeel ko ñiy jàng yàlla mottali seenum jàng defal leen ci lu kawe seen jot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla sàmmal ñu sunu diine sunu ngor ak sunu bokk yàlla bu mu xajam àdduna yàlla bu mu xajam àllaaxira ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ñu doon waxtaane ci wàllu julli mbooloo yonent bi nee na moo tax dañuy wax waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa anticipé ndax maanaam feebar bi bokk na ci li ñu gën a jàmbat ni mën na ko indi mooy ñàkk a set yonent te gis nga julli mbooloo daanaka dafay bokk na ci mesure préventive yi ñu jël pour jàngoro ji mooy di raxas say loxo moo tax gis nga jullit yi amuñu problème mu nuyoo parce que dañu set ñeneen ñi ñoo am problème mu nuyoo ñi mën a toog pendant une journée doo raxas say loxo te yonent bi nee na man xaraja min baytihi mutatahiran xoolal ni yonent bi jokkale dem jàkk ak jàpp moo tax ku ko man saa yi dem jàkk jàpp parce que da leen jokkale man xaraja min baytihi mutatahiran képp ku génn sa kër laab ba set nee na ila salaatin maktuba dala tax a génn sa kër dara taxulaa génn sa kër lu dul dem jooxe farata ca jàkka ja nee na fa ajruhu kooku na xam ne ak payam ka ajril hajjil muhrami mook waa ji génn di jëm Makka ñoo bokk pay sallallahu alayhi wa sallam moo tax dañuy wax waaye jullit xamul li moom waaw gis nga yonent bi foofu dafa lëkkale maanaam ak cet ak julli mbooloo mu ne la ki laab jàpp ba set wala mu sangu farata ba set nee na génn këram jëm ca jàkka ja te la ko fa yóbbu mooy jooxe ji farataam yonent bi nee na kooku na yëg ni kuy aji Makka la mos naa fi wax ni maanaam waa ji nga xamante ni mi ngi fay 2 millions pour dem Makka te jàkka ji ca koñom maanaam occasion rek la koy gis bu demee Makka bu nee labbayka yàlla dina ko ne laa labbayka yow sëñ bi yow moom kenn wóorul fi ndax taxuma laa ñëw ndax jàkka mooy annexe su Kaaba ga yàlla dafa xam ne boo ñu bàyyi woon ñu koy fekk ca Kaaba ga dina metti ci ñu bari ndax ñépp duñ fa joti yàlla yombalal ñu ko ndax addiinu yusuf mu ni kenn ku ci nekk soo tabaxee annexe ci sa koñ ma fekk si la fa waaw mënoon ni ñëw leen fekk si ma ci Kaaba ga mais mu ni kenn ku ci nekk boo tabaxee ab annexe ci sa koñ man ma ñëw di la fa fekk si waaw kon maanaam Kaaba gi sunu jàkk ji annexe la ci Kaaba ga saa yoo xëy di fa dem yaa ngi dem ci Kaaba ga yi gëmul ni Kaaba ga nga jëm moo tax nag bis boo amee paas da ngay confirmer yàlla ne ko yow laa doon seeti ca Kaaba gu ndaw ga tey nag am naa moyen maa ngi ñëw fekk si la nag ci kër gu mag muy soog am sens waaw mais nekk ci koñ doo dem ci benn jàkka xëy ni def naa màgg juróom yoon ak juróom benn yoon sëñ bi da ngaa def tourisme rek waaw boo mënoon ngaa dem États-Unis wala nga dem Philadelphie moo gën a noos yi waaw mais da lay wóor ni yow daanaka sa aj Màkka googu moom bu la ci kenn ñee waaw moo tax kon julli mbooloo yàlla nañ ci yàlla xiir te yàlla nañ ci yàlla nangul te yàlla nañ ci yàlla tàggat suñu yaram yi asalaamaaleykum wa rahmatullah